من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax tey ziaré ñi nga xamantene ñoo ñuy topp ci liggéey bi di nuyu tey ñaanal ki nga xamantene mooy réaliser mbir yi di suñu jëwriñ Ousmane Sow nga xam ne moom moo méngi liggéey bi di ñaan télé bi nga xam ne di seen YouTube Nour TV yàlla suñu borom yokk ko ba liggéey yi nga xamante ne namm na ko liggéey mu def ko ni mu ko bëggee ànd ko mbokk taalibe yëpp. gannaaw ba li nga xamante ne mooy fusti bi ci lañ nekkoon leeraloon nañ daaj bi ak bëru bi incha allah dinañ leeral li nga xamante ne moo des ci xasida gi wàllu rimbeeg ak li nga xamante ne mooy bëru yi ñu gën koo yeesalaat gën a waxaat tolluwaay yi nga xamante ne ñoo ci nekk gën ko fàttali mbokk yi bu baax a baax. di ñaan yàlla suñu borom niñ koy waxee saa su ne rek jumte yi ñu ngi ciy jégalu bu baax xëy na nit doomu aadama moo dul mat ba tax na lépp lañ dul mën di matale waaye nag ñu ngi jégalu bu baax. kon ñu ngi tàmbalee tey saka rabbunal karim fa la ñuy tàmbalee daat koy jàng niñ koy jàngee ak rim bi ndax ñu ngi woon ci bëru bi kon ni ñuy riimee tamit lañ bëgg a ñëw incha allah. xam te ne ñu fàttali ci bëru bi ak li nga xam te ne mooy daaj bi xam te ne fusti bi waxoon nañ daaj bi mu ne mooy fusti bi sar fil xasanaat xam te ne du gaaw du kii yooyu du gaaw loolu ndax dalay fekk ci biir njàng mi te boobaa day fekk nga jàng première daaj bi deuxième daaj bi fekk ba baati tàng lool nga xam ne da nga koy mën a daaj mu xaw a tege tuuti. fusti bi sar fil hasanat sayyidatan lil musinat maryamu fuqtil muqinat indallazi lam yudraki loolu mooy li jëm ci wàllu daaj bi waaw. ñu ñëw ci li nga xamante ne moom la ñu war a tàmbalee tey xam te ne rim bi buñ bëroo ba ñëw di commencé rim nga xam te ne shakara rabbunal karim sa'nuki sukran la yarim ibnuki na lama yarum gis nga lama yarum indallazi lam yudraki du aj ñuy wax indallazi lam yud loolu maanaam du aju ñu koy indi waaye nag mën naa ñëw ci biir rim bi nga xamante ne njàng bu demee ba ñëpp xam maanaam lii mooy keno gi bu ko ñëpp ràññee rek maanaam yeneen tolluwaay yi nga xamante ne da ciy dikk yooyu moom maanaam njàng mi mën na koo laaj wala nit ki di ko def ngir mën a ñu mën a jege mag ñi dëgg waaye nag maanaam jarul muy bëri ndax day yàq njàng mi. shakara rabbunal karim sa'nuki shukran la gis nga sha'nuki shukran la yarim ibnuki na lama yarum indallazi lam yudraki rumtu biza min hubbuki nga xam te da nga koy xëcc noonu doo wax min hubbuki kon loolu day dugg sëñ may bu day may ni kon da ngay jàng sëñ may waaye njàng bi da ngay fexe ba catu xabu bi nga xam moo xam bu njëkk bi da nga koy tàllal tuuti. rumtu biza min hubbuki gis nga ridan yo de mu qurbaki ak tamit nga naan ridan comme nga naan rumtu biza min hubbuki
reddan yoo de loolu maanaam du ci kenn nga xamante ne comme li ma waxoon sànq rek ci indelazi bi jarul mu ciy bëri waaw nga xamante ne ay tolluwaay la yoo xamante ne mënees na koo def waaye nag ci kaw nga xam kenn bi dëgg-dëgg nga xam kenn yi ba noppi nag soog di indi tolluwaay yooyu ndax day gën a dikkal njàng mi rek reddan yoo de mu xurbaki min rabbi zaatil hubbuki mu'til huda wa nusuki billahi gis nga billahi kun fayakun gis nga foofu tamit ñu koy way bu baax kun fayakun talabtu min foofu ñuy ñoddi bu baax deuxième xab bi ñu ñoddi digg bi bu baax dégg nga talabtu min an yakun lakinni sa mizarukun wa an yuti baman shaki ya umaro hilmaleke ya ummaja lilhaleke ibnuki la bihaleke indal alil mumasiki kon nañ xam ne bër bi noonu lay dikkee nga xam te ne niñ ko indee woon ci njëlbeen ga rek maanaam dara du ci changé waaw nga ñëw rim nag commencé baraka fe kesol jalal kesol jalal wa fibni ke nafidalal bima yukhadidul halal liqari mumasiki bokk na tamit li lay dimbale dëgg ngay téye araf yi maanaam fi ngay tudd araf yi ndax araf bu nekk dafa am lu ñu ko war a tuddee waaw loolu la ñuy wax maxaarijul xuruuf maanaam ñu fexe ba di ko maîtriser ndax loolu dinañu dimbale ci njàngin wi dinañu dimbale tamit ci naka la ñuy téye araf yi waaw ak fi araf yi di génnee ndax comme boo bëggee wax hadee nga xa loolu day maanaam day xaw a kii day xaw a taqal day xaw a changé sax maanaa li nga xamante ne mooy maanaam bayit bi hadiyate xosebe laal raddin kamal tuxubila indaka min qabila min jadiki musabraki xam te ne loolu mooy lu jëm ci wàllu 111 sëñ Massamba nga xamante ne leeral nañ première daaj bi deuxième daaj bi ba ci troisième daaj bi ñu xam ne nag lépp loo xamante ne jub na ci rek ñu xam ne ci yàlla la ak ndimbalal sëriñ bi waaye lu ci dëng nag ci ñun ñii la maanaam gëstu bi moo desee xaw a mat te xam-xam bi desee xaw a des te tamit ñu ngi jégal bu baax incha allah dinañ duggaat ci yeneen kii incha allah bii di ñëw bu soobee yàlla dinañ jéem a dugg ci sëñ Cissé leeral yi nga xam te ne mooy boole yi ajaaba neeg yee ca tegu kon daal ñu ngi jégal bu baax te nag baat bi daa xaw a sonn loolu ñu ngi jégal bu baax a baax